asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi muslu ci seytaane rek di tàmbalee ci tur yàlla di wax bismillahi rahmaani rahim di ko sant moom suñu boroom di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam li alihi wa sahbihi. bu ko defee di nuyu di ziar mboolem mbokki jullit yoo xam ne ñooy topp seen jotaay yi ñuy defe ci seen bu ñuy tuddee xaqiqa TV doona jotaay yi nga xam ne mooy programme bi jiitu ci liggéey bi jëm ci pas-pas muy tawxiid ngir solo su mu am moom tawxiid ak jiitu bu mu war a jiitu rek ñu àndoon ci yéen ba léegi ci téeréb sëriñ bi nga xam ne moom la tuddee faydul ganiyil mughni fi nazmi maani suluki yooni mu def ko ci tawxiid bu ko defee rek tey di suñu ñetteelu jotaay ñu nekkoon ci muqaddama ji ba léegi nga xam ne sëriñ bi lépp ay ñaan la ci def ñaan yàlla téere bi mu barkeel ko waxoon na la ne yàlla na ca tàmbali ga yow yàlla na nga def téere bi mu gënal la wépp way kon téere bi foor na bu ko defee rek ci ñaan yooyu lañ toll ba léegi sëriñ bi di wax ne mu ngi ñaan suñu borom ba léegi way wi nga xam ne moom la way jëme ko ci tawxiid wa kawnahu mu nekk moom way wi iraxatal unaasi di li nga xam ne mooy noppal nit ñi di noppaluk nit ñi min dararil fujjaari ci lori kàccoor yi wal xannaasi ak iblis mooy saytaane nga xam ne day jax-jaxal rek xool yi doomu aadama yi bu ko defee mu ne daal mu ngi ñaan suñu borom kon woy wi nekk nooflaayuk nit ñi ñëpp nooflaay yoo xam ne dana leen noppal ci lori kàccoor yeeg seytaane ndax ñooñu kat ku mucc ñoom noppalu di ñaan wa kawnahu way wi nekk zarfaulu min jamma di buusum xam-xam yu bari di maanaam ëmbukaayu xam-xam yu bari naafiatin xam-xam yu am njëriñ ndax xam-xam bu bari te amul njëriñ amul du dara xam-xam bu am njëriñ a tax ñuy wax al ilmu naafi' tabqa nga xam ne day des xam-xam yooyee li xayri umma ñeel gën gi xeet ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi nee na maa ngi ñaan way wi mu nekk maanaam saak boo xam ne boo xam-xam yu am yu bari te am njëriñ yoo xam ne day des di jëriñ xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko doon wa kawnahu mighlaqa kulli dayri nee na maa ngi ñaan way wi mu nekk ku béerug maanaam wépp lor wépp lor wa kawnahu mu nekk moom way wi miftaaxa kulli xayri caabeey wépp yiw kon way wi am na solo lool yàlla na ko yàlla def muy li nga xam ne mooy tëj mbooleem lor di ubbi wépp yiw mu ne wa kawnahu maa ngi ñaan yàlla way wi nekk iraxata shubbaani di li nga xam ne mooy noppal waxambaane yi washi bi ak mag ña nga xam ne dañoo bijaaw min tadahumil bibaani yàlla na maa ngi ñaan mu noppal leen ci buuxante ca bunt ya maanaam way wi daal boo ko amee xam ko li ci sëriñ bi jàngale mooy tawxiid jii nii wéetal yàlla nee na wax dëgg fa yàlla maa ngi ñaan yàlla de mu noppal la ci bunt bu ne nga di ko fëgg di buuxante ngir sàkku yàlla ngir sàkku xam yàlla ngir sàkku xam ne ñuy kennale yàlla suñu borom kon téere bi amati na solo loolu yàlla nañ ko ci yàlla defal ak li ci ñëw ci kanam lépp ak li paase
mu ne wa kaw na fu maa ngi ñaan yàlla téere bi nekk muy faydul xanil wax nii bii saadatal muridi muy te xeeg bépp taalibe waaw képp koo xam ne nam nga yàlla jëm ci moom wa mun jiyan di aji muccal moom téere bi min dararil maridi ci lori saytaane bi nga xam ne dafa féeteerlu bañ lànk digalul yàlla waaw ak képp koo xam ne dangaa jaar aw yoonam kon maa ngi ñaan yàlla way wi nekk texeeg bépp murid bépp taalibe di aji musle ci lori képp koo xam ne danga féeteerlu waaw mel ni saytaane wa kaw na maa ngi ñaan yàlla nekk gooy wi ba léegi li jumlati naasi ñeel mboolem nit ñi shifa saafara maa ngi ñaan yàlla téere bi nekk shifa maanaam nekk saafara ñeel mboolem doomu aadama yi waaw min kulli ma yadur ci lépp loo xam ne day lor xaytu ko shifa fu ñu ko wuññee fu ñu ko ubbee di ko jàng wala ñu di ko liir wala ñu di ko fàttalante comme nii ñu koy defee kon ci jotaay bii ñu koy ubbee téere bi di ko jéem a nafar yàlla na nekk saafaraas nit ñi ci mboolem jàngoro yi nga xam ne mooy lor jullit yi tey ji jamono ji ñu toll bokk na ci jàngoro yooyu tudd na ci yenn ci biir téere bi waaw ni ki takfiir maanaam génn ci lislaam sa mbokkum jullit ni ki werante nga xam ne moo tëj téere bi ak yu demee noonu yi werante fi mu ne nii tarixa yi ñu ci bari ñu ngi ci ay werante tawaif islam yi ñu ci bari ñu ngi werante maa yor lu baax yoroo safara nga jëm àjjana laa jëm gëmoo yàlla ci bidaa nga nekk nangam maanaam werante yooyu yëpp ay jàngoro la yuy lor kon sëriñ bi nee na téere bi suñ ko ubbee rek yàlla na nekk saafara soo xam ne day faj jàngoro yooyu yëpp wa an yakuna maa ngi ñaan yàlla téere bi nekk za qabulin di borom bayre xasani bu rafet waaw qabul mooy bayre moom la wolof di wax bayre qabul mooy rek maanaam am place ci xole nit ñi mooy nit ñi sopp la foo ne jalañ rek ñëpp rek maanaam kontaan jàkkaarloo ko yow di la xool di bég di sant yàlla ci sa am te loolu wax dëgg fi yàlla lu neex a neex la kon yàlla na nekk borom bayre mooy ñëpp dëggmal ko waaw ñëpp dëggmal ko moom téere bi kon ñu ngi koy ñaan itam suñu jotaay yii nii yàlla def muy jotaay yoo xam ne yu am bayre lay doon ci barkib téere bi waaw kon sëriñ bi nee na maa ñaan yàlla mu def téere bi muy borom bayre bu rafet muxrija man lazamahu min wasani muxrija man di génne képp koo xam ne lazamahu taxoon ak moom min wasani ci ngëment waaw akuk réer ngëment googu ak réer la ci jublu rek akuk ñàkk xam waaw kon daal nee na mu ngi ñaan suñ borom téere bi nekk borom bayre bu rafet di génne képp koo xam ne ni taxoon ak moom ci ngëment akuk réer waaw borom bayre nag noonu la war a mel borom bayre moom daa war a am njëriñ ndax boo amee bayre nit ñi topp la waaye bu la nit ñi toppee nag amal leen njëriñ nag boo amul njëriñ moom du am solo waaw bu amul njëriñ warta am bayre waaw wa an yakuna nee na maa ngi ñaan way wi nekk di faydul xanil moo ni furxatal mawatini di mbégum mboolem dëkk yi fawzan nekk ak texe ndenk ngañaay li kulli raaxilin ñeel képp koo xam ne aji tukki la waqaatini ak aji dëkk allahu akbar déggal loolu rek sëriñ bi nee na maa ngi ñaan suñu borom mu def way wi mu nekk mbégum mboolem dëkk yi waaw kon mbégum mboolem dëkk yi mooy rek mu nekk seen njëriñ nekk li leen di mbégal kër ci àdduna ji ak ëllëg yowmal xiyaam ci àjjana waaw ndax rek bu nuñ koy jàng di ko yaatal nii ci lu demee ni internet bi wala YouTube bi ci àdduna bi yëpp di ci jot mooy nekk na furxatal mawaatini wax dëgg fi yàlla ñu mool ko di ko tasaar ci àddina nekk na furxatal mawaatini mooy nekk fépp rek di jëriñ ñëpp waaw di maanaam may ñëpp ngañaay waaw kuy tukki ne ci kaw avion bi ne ci oto bi mën nga dugg Haqiqa TV jot ci
yi nga xam ne jotaay yi ñu ci def ci Faydul Ghaniyul Mughni di ko teewlu di bég mu lay texeel ak ku toog sa dëkk itam ni man tukki woo itam yàlla defal la fa nga toog maanaam nga di fa teewlu jotaay yi di jëriñu ci Faydul Ghaniyul Mughni ci sa pas-pas ak sa jaamu yàlla waaw wa asalullah sëriñ bi nee na maa ngi ñaan yàlla alkarima yàlla mu tedd mi te tabe bi nabi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salla alayhi nee na yàlla na julli ci yàlla na dolli xéewal ci moom yonent bi bi salaamin ànd ak mucc motu nabi yoo xam ne dañ ko ëppal lu baree bari daal yàlla na yàlla dolli ci moom xéewal ak jàmm ju bari maa ngi ñaan yàlla lan la koy ñaan ci daraja yonent bi alla yazala zan nizaamu raiqa ci alla yazala mu bañ a dañ zan nizaamu wile way raiqa di aji kawe mubarakan di lu ñu barkeel wa nafi'an di aji jëriñe wa faiqa di aji kawe lépp maanaam nee na mu ngi ñaan suñ borom ci daraja yonent bi way wii bañ a dañ di wayu rafet raiqan di wayu rafet mubarakan nekk way wu ñu barkeel di way wu jëriñ di way woo xam ne day kawe wépp way xatta bihi intafaa kullu man yuhib nee na maa ngi ñaan yàlla loolu ba képp koo xam ne maanaam xatta bihi intafaa ba nga xam ne dina ci jëriñu kulla man yuhib képp koo xam ne sopp na allah yàlla war rasul ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xillan di xarit aw muhib wala muy ab soppe ñaar yooyu nag bokkuñu xil mooy ab xarit dana gën doomi ndey waaye muhib nag mooy ab soppe nag moo gën a tooy foor moo gën a tee foor moo tax ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam habiballah kon mu ngi ñaan yàlla woy wi daal rafet lool barkeel lool am njëriñ lool kawe wépp way ba nga xam ne képp ku soppi yàlla rek soppi yonent bi di xarit di soppe wala soppe dana ci mën a jëriñu wa kaw na xoo nee na maa ngi ñaan yàlla nekk gooy wii nii di Faydul Ghaniyul Mughni mox ji la kulli rajas yi muy aji gàcceel wépp rajas mooy wépp way rek wayu xam-xam bu gàccelee wayu xam-xam nag rawatina weser yi téere yi weser yi kon looy yéeme na fii baabihi ci buntu bi nga xam ne ci la nekk mooy buntu tawxid ala badiin ala badiin di gën gaa kawe maanaam lu ñu sos mu'jizi loo xam ne dana maanaam lottal dana lottale maanaam way wi daal mu ngi ñaan yàlla def ko mu gàccil wépp way woo xam ne way nañ ko ci tawxid di gën gaa kawe luñ sos luñ rafetal ak sos yoo xam ne day lottal mbindeef yi ci maanaam man lu mel ni moom maanaam faat kon way wi yéeme na sëriñ bi ne wa an yakuna maa ngi ñaan suñ boroom téere bii di Faydul Ghaniyul Mughni nekk an nuura ak leer fil makaati bi ca maanaam daara ya ca daara ya mutiba nafsay qaari in wakaati bi mutiba nafsay qaari in wakaati bi di aji teeyal bakkanu ki koy jàng ak ki nga xam ne mu ngi koy bind nee na maa ngi ñaan yàlla kon mu def ko leer maanaam mu def ko leer ga nga xam ne mooy ne ca daara ya di dalal bakkanu ki koy jàng ak ka koy bind yàlla nañ ci amee jàmm ñun ñi wa an yajurra lil xanaani kulla man laazamahu lil jinaani bokk wa an yajurra nee na mu bijji mu wommat moom way wi kulla man laazamahu képp ku taqoog moom lil jinaani jëme ko àjjana wa kawnahu ak nekk gooy wi maa ngi ko ñaan yàlla xesnal aman mu nekk tataay kóolute tataay sécurité
kon daal nee na mu ngi ñaan yàlla mu xëcc képp ku taxoo ko way wi jëme ko àjjana. ñu di taxoo nañu ko moom yal na ñu jëme àjjana mu nekk moom way wi itam doon ab làquwaay ci wépp lor ak lépp loo xam ne day texedil nit di ko jëme safara wala mu du ko indil jafe-jafe. waaw ndax itam pas-pas bu wér a ci nekk moo tax ku ko fas itam lii rek ngay am. wa an yakuna mu nekk moom way wi taarida seytaane di dàq seytaane waaw wa xisbihi ak ñoñam ña groupam ba mbooloom ma moom seytaane naan xibalil awtaani jële ko ci ñu jóge ci la wër gox ya waaw suñ gox yi goxi jullit yi rawatina ay goxam moom sëriñ bi. kon daal mu ngi ñaan way wi nekk loo xam ne day dàq seytaane day dàq seytaane ak ñoñam jële ko ca kër ya ak dëkk ya. kon way wi ci loolu rek wax dëgg fi yàlla xanaa garder ko sax xanaa nag dana am solo lool waxatuma la jàng ko kon mbokk yi ñu taxawandi foofu rek ci muqaddama bi ba léegi di ñaanal ñëpp jàmm di leen jox dig daje ci suñu bindu ñeenteel ci téere bii di Faydul Ghaniyil Mughni ngeen ànd ko seen mbokk Salih Dione ci seen Haqiqa TV. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi